juróom-ñaari waxtu jot xibaaru timis yi li ci gën a fës teñ na mu ko jukki bokk na ci Ibrahima Bakhoum di procureur de la République bu Dakar génn rek niki tey daal di jàkkaarloog taskatu xibaar yi ngir indi ay leeral ci yenn yi nga xamante ni askan wi yitte woon nañ ko dinañ ci dikk ni mu gën a yaatoo ci biir xibaar yi. leneen ci ay xibaar waa ordre national des médecins du Sénégal nag indi seen ak njàppandal seen naataango bi di docteur Babacar Niang ginnaaw bi mu amulante ak yoon ñoom ñi leen di xam ne nag moom mi lee laalewul benn yoon ci tuuma yi nga xamante ni ñu ngi koy teg ci ndoddam te sax sàmmloo na ak yelleef yi nga xamante ni moo régir seen bile profession. ñii moom di ay kuréel yu fare ci société civile naka la ñuy def ba jàmm ak dal am ci réew bu Sénégal nag moo nekk seen yitte ba tax niki tey ñu amaloon benn ndaje tey ci suba gi ca place bu souvenir Ibrahima Mansali moo ñu fa teewaloon dinañ ci dikk ni mu gën a yaatoo ci biir xibaar yi. wàllum tàggat yaram gaynde yu Sénégal nag daal di duma équipe bu Mozambique benn bal ci dara loolu tax rek ñu daal di qualifié ca Coupe d'Afrique ba war a am ca réew bu Côte d'Ivoire ci atum 2023 bi ñu nekk. mbokk yi lii lépp ab tënk la yaata gi léegi lay doon gannaaw bàkk bi. coalition Yewwi Askan Wi war a amal dox ñaxtu les 29-30 mars ak 3 avril ci ñeent fukk ak juróom benn département yu Sénégal manifestation yooyu la di ko tax a jóg bokk na ci arrestation et détention arbitraire instrumentalisation de la justice ak yeneen sujet waaye bu département bu Dakar préfet Mor Talla Tine daal di koy aaye di fësal ay motifs yi nga xamante ne moo tax mu daal di indi boobule interdiction trouble à l'ordre public menace réelle entrave à la libre circulation des personnes et des biens boobule arrêté ñu daal di koy jébal commissaire central bu Dakar ngir mu doxal boobule interdiction dox ñaxtu bus boobule sax 29 mars 2023 coalition bi fas yéene ko door depuis avenue Cheikh Anta Diop jàpp rond-point poste Médina lu am ba des moo di ne ba xam coalition Yewwi Askan Wi dina amal boobule dox ñaxtu. procureur de la République Ibrahima Bakhoum génn nag niki tey di jàkkaarloo ko taskatu xibaar yi ngir indi ay leeral ci yenn yi nga xamante ni sénégalais yi ñu ngi koy xaarandi yooyu le poñ rek toll ci juróom bokk na ci rapport Cour des comptes fonds force Covid 19 moom mi la di xam ne nag benn enquête dinañ ko ci ubbi te ñi ci war a déglu dinañ leen ci déglu bokk na si tamit mbiru docteur Babacar Niang mi ñuy toppe rek faatu ki nga xamante ni moo di benn agent bu nekkoon ca mairie bu Médina ak tentative d'assassinat bu leader bi la di Ousmane Sonko ak découverte benn groupe ba nga xamante nag dañuy jàpp ne rek dañuy waaj amal ak ay ñaawteef ak yenn teg loxo yu ñu teg loxo ay nit ci ginnaaw ay manifestation yu fi amoon fan yi ñu weesu moom mi la di xam ne ci yooyu la juróomi poñ rek am na si ay enquêtes yi nga xamante ni noppi nañ ba jébbal ko division des investigations criminelles di DIC ngir mu wëyal liggéey bi. mu doon jàkkaarloo ko juge d'instruction bi niki démb ci suba El Hadji Malick Ndiaye nag dañ ko mujjee rek takkal li leen xam ne moo di bracelet électronique li ñu ko doon toppe nag depuis bi ñu ko wooloo ba léegi ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru mars ca sûreté urbaine mooy woy ba léegi di li nga xamante ni wàllum fësal ay kàddu ya nga xamante ni wërul te mën a indi ay gàllankoor ci bànqaasu réew mi ak mbir ya nga xamante ne nag mën na indi ay jafe-jafe ci kaaraangi réew mi responsable parti Pastef bile dafa biroon rek ay xibaar ci ab plateau télévision ne rek ab nit rek bu sol woon comme waa brigade d'intervention polyvalente moo daal di rek sotti ab liquide kile bu parti Pastef di Ousmane Sonko ci ay jàppante yu mu amoon ngir dem rek ca procès bi ko ñeeloon diggam ak Mame Mbaye Niang fukki fan ak juróom merd ci weeru mars bi ñu génn Ousmane Sonko ci boppam rek daal di dëggal li ñu mel ca direct bu mu doon amal ca ab di xam ne dañ ko sotti ab produit bi nga xamante ne nag dafa am tooke. ñoom ñi lay wéy di jooy seen ay néew ba léegi société civile bu Bignona niki démb nag dañ doon amal benn doxu ñaxtu rek ngir fàttaliku ñenn ci seen ay doom yu ñàkk seen ay bakkan ci ay jàppante yi nga xamante ni amoon na fi weeru mars atum 2021 ba léegi ñu ci mel ni Bounama Sagna Cheikh Koli Chérif Mané Abdoulaye Diatta Famara Goudiaby ak sax Mamadou Korkaba mi nga xamante ni ñu ngi ko faat bu yàggul dara ñoom nag li ñuy sàkku jamono ji mooy yoon nag ubbi benn l'enquête ngir ñu xam ñi def yi lay ñaawteef ba yoon mën leen teg loxo
leneen lu ñu fàttali bokk na ci article 8 bu constitution bu Sénégal mi yoonal li nga xamante ni mooy wàllum manifestation ak liberté d'expression. ci fàttali fukki fan ak juróom-benn ci weeru mars bi ñu génn ginnaaw ay jàppante yu métti yu amoon ñeel wàllum procès diffamation doxoon ci diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang ay nit ñu bëri nag ñoo daal di gaañu rek ci yooyu lay manifestation te diwaan bu Bignona ba tax sax ki nga xamante ni moo di Mamadou Korkaba ñàkkoon fa bakkanam ci anam yu doy waar. ab lanket sax ñu ubbi ko ngir xool ki nga xamante ni moo di Mamadou Korkaba ci yan anam la ñàkkee bakkanam ci yooyu lay manifestation. ñu mujjee joxante loxo ngir intérêt bu Kaolack ña fare ca intersyndical des travailleurs des collectivités locales bu Kaolack ak njiitu municipalité ba di Serigne Boubou ginnaaw ay jàppante ñaar fukki fan ak benn ci weerum février bi ñu génn maire bu Kaolack ak yile syndicat mujjee nañoo joxante loxo ngir Kaolack am xar kanam bu bees ñu teewlu kàddu yu maire bu Kaolack di Serigne Boubou ak kenn ka nga xamante ni moo fa teewaloon intersyndical ba. ñun liñ doon revendiquer maire dëggal ñu wan ñu ne ñun njabootam lañ. donc amul intérêt ci def ñu leneen lu utal ñu jàmm jàppale ñu dimbali ñu taxawuñu donc mu ne kon d'accord na ci lépp loo xam ne waxtaan nañoo ak moom ñu dox ko ci jàmm. ci biir loolu aussi ñu d'accord ñun aussi travail ne lépp loo xam ne yëkkati woon nañ ko ñun tim teg nañ ko ci suuf pare nañ pour liggéey parce que aussi dañoo am obligation ci dugg suñ bureau yi liggéey parce que liggéey lañ ñu jëlee te dañoo war a liggéey kon ñun ñëpp d'accord nañ pour liggéey delluwaat ci suñuy bureau. ñi d'accord na xeex ñoo dox jàmm loolu laa gis tey. gis naa ay liggéeykat yu engagé yu bëgg dëkk bi ni ma ko bëggee yu pare ànd ak ñun pour liggéey ñu war leen ci jàppale yaakaar naa li xewoon information ñàkk a déggoo la ak information yi ñuy véhiculer mais li ma gis am naa ci yaakaar te loolu nag mooy suñu devoir ndax ñun dañoo tegoon benn programme boo xam ne nii du politique. programme mu defar la liggéey la ànd nawle ànd liggéey bi ñu paree ma ne leen ànd nawle bi day des ci suñu xol waaye àndu liggéey bi moom la ñuy liggéeyee boobu ba léegi maa ngi koy jéem a doxal lu ma ci man xàmmeewu ma ku bokk fee ak ku bokk fee. li ci des rek mooy ñu sagal ma liggéey bi nag mooy nañ fexe Kaolack waa bu ne bu dikkee ci ñoom lañ soxla ci ñoom ñu xam ne ñooñu ñoo tax ñu nekk fi. ñeneen ñu woote wàllum dialogue di organisation yu fare ci société civile ginnaaw bi ñu amalee benn plateforme tuddee ko mobilisation pour un engagement citoyen vers la souveraineté l'unité et la refondation ngir daal di rek saxal jàmm boobu leen ndaje ñu ngi ko amale woon tey ci suba ca place bu souvenir mu Ndiaye Cissé di njiital ONG 3D mooy yodoon kàddu bés bi ñu teewlu ko ci micro Ibrahima Mansali. tey jii bari na famille yu tas ci suñu kër yi ba dañuy éviter sax waxtaanee politique buñ ko waxtaanee rek eh bien xol yi jug bari na ay dëkkandoo yu yàqu ndax ay débat politique est-ce que war nañu continuer noonu war na mën a am débat politique ba du am coow ba mu am reyante suñu biir noo tax ñun ñu jàpp ne ni mu amee dialogue islamo-chrétien ni mu amee ay cousinage à plaisanterie nga xam ne dañ ko tabax ci ay ati at ba xam ne séeréer bi bu gisee tukulóor bi mu mel ni mbokkam la ba xam ne jullit bi bu gisee chrétien bi mu mel ni mbokkam la noonu la ñu nekk ci wàllu politique bi war a mun di waxtaanee bu amee ay jafe-jafe ñu koy régler ci waxtaan. loolu rek mooy sensu li nga xam ne moom lañ def ni di leen ci remercier seen présence di encourager que ku nekk war a nekk porteur de voix ku nekk sa kër sa gox sa quartier nga wax fa waxu jàmm. ndax ñun réew mi jàmm lañ soxla. leneen ci ay xibaar kuréel gi ngànk pionnière yu police sénégalaise nag yu ci mel ni promo 17 18 20 ak bu 21 nag ñu ngi ñaan ngir jàmm ak dal am ci réew mi ñu jaarale ko rek ci benn atelier de sensibilisation ginnaaw expérience yi ñu amee ca bitim réew nag thème bi ñu jàpp nag mooy jàmm ak kaaraange am ci réew bu Sénégal madame Kodou Ndiaye ji njiital bile kuréel moo yoroon seen kàddu ñu teewlu ko ci micro Ibrahima Mansali Aline Badara Ndiaye. jigéen ak xale. bu nga xam ne day dund ci pays boo xam ne dafa déstabiliser dafa metti ñun ñu dund ak ñoom foofu loolu gis ne foofu la fa nekk metti na trop parce que jigéen nekk chef de famille gisatul kenn ku ko jàppale ak ku ko dimbale gis jigéen ñi leen di violer gis jigéen ñi leen di mettital gis xale yi aussi tumaranke ñu nekkoon fa
ci côté police ba di leen jàppale fekk police bi aussi daanu armée bi même chose justice bi même chose kaso yi boo fa demee administration pénitentiaire sa yaram day daw ñun loolu moo ñu yóbbu woon bitim réew ci mission maintien de la paix dans les pays en conflit et post-conflit. lu ñu suñu woote bi mooy loolu ñu gis foofu bëgguñ mu am fii ndax ba léegi rek lewul lu ñu bëggoon mooy ñu waxtaan ñun ñëpp ay sénégalais lañ ñu nekk benn ñun nag APPS dañu bëgg ñëw indi suñu wàll ci waxtaan bi jàppale suñu moromu jigéen yi parce que ay jigéen lañu jàppale suñu doom yi jàppale jeunesse bi parce que ñun ñoo leen jur jàppale aussi les autorités jàppale ñëpp ñi nga xam ne les acteurs que ça soit la société civile que ça soit les ONG ak ñëpp ñi nga xam ne dañu bëgg toog ñu waxtaan sottante al xel jàppalante yëkkatee ndóor dóorandóor ba jàmm ñëw ci réew mi ñu de jàmm rek jàmm bi mooy ñun am nañ plan d'action boo xam ne suñ ñu ko permettre danañ waxtaan ak public bi danañ waxtaan ak population bi parce que population bi policiers yii ngay gis ci ñun la ñu jógee ci ñun la ñuy dellu si dégg nga xale yii suñuy doom lañu bu ñu génnee bu ñu ñëwee aussi ci kër gi la ñuy dellu si donc ñun ñëpp ñoo bokk lépp Sénégal montre yi baax yëpp ñoo bokk heure konte bon dañu bëggoon plan d'action boobu ñuy wax ñuy sensibiliser comme na ko secrétaire général wax ñu dugg sensibiliser waxtaan ak nit ñi parce que waxtaan bu amul solution du mën a am il faut ñu waxtaan il faut ñu may nit ñi ñu waxtaan ak foo mën a féetee muy état bi muy feneen opposition bi ñun ñëpp dañu war a toog ñu waxtaan. maa ngi leen ko doon junj ci bopp xibaar yi kuréel gi ngànk médecin ci Sénégal di ordre national des médecins du Sénégal ñoom nag indi nañ seen njàppandal seen naataango bi di docteur Babacar Niang ci ab communiqué ñoom ñi leen di dindi bépp tuuma bi ñu gàll ci ndoddam te di xam ne moom mi leen di Babacar Niang sàmmonte na ak lépp la nga xamante ni ay charte la yu leen tënk ci boobu leen liggéey yu ci mel ni wàllum déontologie ak taxawu képp ka nga xamante ni ñëw na ci bërëbu fajukaay ba ak fépp foo mënti bokk ginnaaw bi ñu ñaaxee njiit yi ngir ñu respecté dignité médecin yi birekuleel ci njiital Boli Diop ñoom nag ñu ngi sàkku rek ñu leen di yëgal bépp procédure judiciaire bi nga xamante ni yoon jël na ko jëmale ci ñenn ci seen ay ñooñ lu jëm ci wàllum mbiru docteur Babacar Niang nag di ab médecin urgentiste di njiital suma assistance ñu ngi ko tegoon loxo ginnaaw avis de recherche bu sûreté urbaine amoon talaata bi ñu génn ñaar fukki fan ak benn ca Medina Njaxte nekk ca diwaan bu Podor moom mi la di docteur Babacar Niang ñu ngi ko placé woon sous mandat de dépôt week-end bi ñu génn laata ñu koy bàyyi ginnaaw bi ñu ko dégloo ci lu ñeel wàllum hospitalisation bu Ousmane Sonko. tey ci suba gi nag lañ ko yóbbuwaat ca njiital àttekat yi ngir mu tontu ci délit yi ñu koy toppee di ñàkk taxawu nit ku nekk ci ay jafe-jafe ak homicide involontaire ñeel faatu gu ndaw mairie Médina bii di Moustapha Ly ginnaaw bi nga xamante ni am na ay gaañu-gaañu ci jàppante yi fi amoon fukki fan ak juróom-benn ci weeru mars bi. tàggat yaram lañ koy jeexale gaynde yu Sénégal nag daldi nañu qualifié ca Coupe d'Afrique ba war a am ca Côte d'Ivoire ci atum 2023 bi ñu nekk ginnaaw bi ñu daanee ci match retour bi équipe bi di Mozambique benn bal ci dara Boulaye Dia moo dugal bit bi amoon ci boobu leen ndaje ginnaaw bi ñu jongantee lu toll ci fukki simili ak juróom-ñett ci match aller bi rek Sénégal dafa daanoon équipe bu Mozambique bi lee fii ci réew bu Sénégal juróomi bal ci benn. bile élément mooy buuru xibaaru marax yi rédaction bi dina fi dikkaat léegi-léegi ci kàllaamay nasaraan ak Henri Sène